What up, nigga? What's up? KMF, I'm the rap, yo. Big brand music. Baba on the mix, y'all. What up, nigga? Yeah. jarul ma naan la maa ngi nii parce que léegi maa ngi fépp man la jorbaatu ton sti te base waa xamul de fet ndaw ni ki nax ñi fi ñoonti muus mënuñ ma bañ a get xaw ma gat mais mënoo ma déglu te yow yëngal sa tet li may def ci benn riim mënoo ko def ci son wu lëm déjà am nga courbature mënoo ma topp fi ma jëm su may wax de leer ni midi call me the son of the sun je suis le prince de la rue boo ma namee rap woo bi jil gën baa nga tapé sama numéro boo namee samay dimelo booy bu ndaw bi rap ni man ta raar ni xaru dimelo léegi jow poète la du bit kese may rimelo mënoo ma yee ndax ba léegi yaa ngi nelaw quand on waat même tes os bas double xel ñu tuñ tegal la chaise nga toogaat ñu njëkk a feccee raar ci gër bi ko fii déggaat ba moo fa yegg si ak bu baax bi gaaw a dégg noppam ñu sol la rhyme yu fine feesal sa hët ak sa mind jox la loo soxla ci time nga bég te never nga shine freedom ngay am never ñu wori ci man dalu dox ci fii la teer rap rek ba bégal sa man ku bokk ci gétt gi doyen meew bu nangoo sànni xam nga nen du bonde ci kekk mukk wax ko sa gaay me am the cost of Africa like a big village li may def do passé nga fo yenu ko sama moo tax samay texte mënuñ naturel dama aji même boo yéegoon Tour Eiffel samay texte day set jaru ngay woote waa service du jeune et puis soxla ma texte yu dis pour mu nice flow bi kase def nay homicide tekk génocide noru difficile fils de pédophile imbécile nga ne ñu nga jëm a tëkku fils doñu jariñ dara même en sacrifice tebu dëj yu ma causé la am envie job amatuma état d'âme bàyyi ma xel te nga jot ci sa bopp yaram bi dawatul comme si da paan bul ma sa doog fa muy tëkkale rappeur yi duñu benn duñ ma dabat ci fenn patin ci fenn KMF am na rap ko léemul balaa nga fi dugg ba bañ a jommi buñ génne woon malaakal moo ci ak deret ak ibis ci rap booy bëri baay boo duggee ci man doo ci génn fii dara du dox mel ni Mourinho ak Manchester ma ne ci trône bi ma ne jëndu game da nga naw ci matériel la comme am na rap boo ko weddee ñool xool seexu yàlla képp maayit muy bon sa xool kaasi crab reggae kabo mi ngi gën a cool fu ñu neexee képp jëri muy gën di cool yow MC yi nekk fii di bow seen xel yi dañ ko placifié nga ne mën nga li ñuy def da ngay duul yow piste seen projet yi ngeen teg boy jàpp leen ne léppay foow dafa guñu dara ngeen ni daw gis ngeen njëriñu foo loo teg ñu teg nga teg gi wax ni seku ñu damm sa bet bi jaay la bandi bak la prek bi mel ni bak we fil so break bi hey est-ce que comme am na rap laaju dof la duul yeah est-ce que seex yi dañuy rap de laaju dof la boy bu dëgër bi ñoo koy def ni nga duñu def lu nooy damuyu xiif maak ñun duñu rëbb sooy boy bi nekk ko fuñ ko jàpp ni nga taatam dina tooy fi ku fi kuppulewul demal uti Valentine boo munul teg lu kawee mun a bokk suñu tim waxal mi naa duñu nit dañu def ci palatine ay rocket la ñuy dóor ba Israël o Palestine ñoo yokku waari aja baari lu mu taari ne ko ni nga duñu waari da ngay wiiri jànga ndaari biñ la dóoree koot faari bi ngay jàng ñoo ngi taari def ci ay roy mel ni mani ka ci faari si kaw bit damay mel ni ku excité rimi gën a graaw melaw maani lay dicté six moo koy teg fas yéene toj rajax ni tonton ma dikke maa ngi ak éloquence avec élégance duma tux Malboro maay son excellence loo et la me taxul ñëpp naan six et la rek mu mel ni riiru tribunal di rap di biñ mel ni góor jigéen liggéey rap laay initié te xaaju moo bay commencé keep ko ni dicton non du fiction ay sax li koy taxul ma daan sul ma kese moo leen yitteel ko xanaa damay mujjee gaan na ci net bi toog da gis dama bu feeñu rap game bi def fa fi pok gëm la ñu rap bi fayu la même ba ma nëbbee sa bopp nga gis takkande feeñu la noona amoo fi mbokk ay noo ko rek a fi ne ñoom ba ñuy sant hip hop yes bi moo ko signé hey ma yeewee la ma mu tooy dafay nga tëddee sa bopp man fu ma lang du cool ay vampire rek a fi toog takk samay doublé ma bàyyi lek seeni ficelle lëndëm moo may gunge yoo bàyyi ñu may fexel sa rappeur mënatu rap na man maa gën a gaaw sax ñoom ban te fuñ ma gis tëb te ku ma sa njëkk a jeeku tegal ndeem maa fi teg loo mën a dégg ama toolay dul fi teg naa fi tànk doon fi boo sa kanam laay tuflit maado moo ma yónnee néega foog ma def lu gaaw ba ma juddoo nekk caat fa laa wuteeg taaw may arrêté seen carrière ni Isaac ma duloo li may wax bu dee dëgg la fils ne ma duloo maa ngi yàkkee boolu Ryan pare leen pour jiro yaa soxla ku la teg loxo ni oto bu ngiro Kepatina volant mic maa ngi dawal vitesse wet projet bi génn rek ñu songi si ses dama dof ci rap nite ci kaw beat ni ko xeete si ci 1 minute ama blood dama yeewu sa teel tax munoo mën na sax ci gént bind livre ci rap te sama benn lyrics du figure say texte chaque jour dama yëkkati niveau bi soo yëkkatee mic ba teg ku jaaxle ci rap man lay woo ndax su ma teewee may teewaat ba tey su ma gëjee génne sound sax nga gis game bi di jooy damay xiin ay rhyme sax nga gis lyrics yi di tooy jéemal la doon mimara maa ngi diggante ba siin doon PDG mimra CSS rap ba siin dam lay jàllale ci benn gose ni tekki laa lakkal rap ci chinois sax nga teew ma tekki laa yee ma nigga méthodique la
teeteen yow xol bu yaatu amul porte mel ni buddu pikin def naa yàlla sama garde corps àdduna comme sama xolu yaay ndax amuma fenn limite ñëpp ne booy bu du nit neexul ba neexul mais deeteen moom da leen a tiim coole da yàlla ma jig ay waaye ndeysaan maa ngi sant yàlla léegi maa ngi sama label fi la tourné wala sabel dabel ba ma toog ko yàq sa der tapé te de sa yaay nangu sa gel maa tey booba léegi maa ngi satel waa mais nii rek laa ko nar a jàppee ba kañ li ñëpp di dëgg laa nekk di café xoolal wuy ma amul rapport bu ma jaay nekk sama talent rek jënd na kër mbay faal lii dafa neex ndeysaan que ma dama fi am nday baat lii dafa leer ngay laaj jam la ay kàddu sa xel bay naaj waaye tëj seen gaat yore nga di yet ñëpp lay baaj